léegi naaga yoo jam fari baara korson yi bu ñaay bakk naa la yàlla yi bu naab mi may bëgg jiin korson yi bu ñaay alaaji Demba Konaate sa baay waaye ajaratu Aminata Fafanaay sa yaay ma woola ana waa njaayeen seeri sooy bu njaay bim jëmee sa njaay lay ti cugli cugli njiglaan sare sare njaay jat njaay alburi maamam sooy bu nam njaay muna rakki caane Amadu Badara Jaañ ma yaasin umu kalto mang ma yaasin balaj ñaar moor ma samba jeey wali wey sa maam sama juddu bey Jaañ muna rakki Mariyaan men ni taalibe Alaaji Fallu Mbàkke njaago borom di ndeg saam muna rakki Kentra lay bëgg woo rakki Clémentine muna mënoo ñaaw borom tani rafet yi nii nga def noonu la jigéenu Modou Gueye héritage korson yi bu njaay ma wala taalibe Cheikh Béthio Serigne Saliou Thioune maa demba Musa Mboore maa demba sama mbokk yee Anta Mali Ganna Baar ma jigéen biram far ba samba sa neex Thioune maa mbab mi ma wala jaabe la jiin leen mu naa création chéri Pam Matar Njaay chéri Pam Njaay ma joobe la jiin la ca di la bakk di la delloo njukkër amuna dañuy waali yeey wule jaay ngay rakki sita yeey jamuli coo wule gi naaga yoo yeey muna wiya jam fari baara ma yaasin umu kaltoom lingeer bi ak ma yaasin balaj ñaan mor ma samba jeey wali wey sab maam kor jor jeng saala bi ki ngono yi ko fal yaasin wey nde badalaay sa baay borom siwis ma jam nga yet ndaali son jobe naa la ji naa la ma lay bakk ca di la woo doomu yaay muna kor son yi bu njaay madame Fallison borom siis yow lay woo kor son yi bu njaay sama waajeey muna dañuy waali yow caane Badara Jaañ sama juddu be wule ñaay ngay yee jamuli coo Jaañ wule gay naaga yoo yeey caane wiya jam fari baara ñii ngay yëkkati ñooy samay xeet maa demba Musa Mboore maa demba Anta Mali Ganna Baar maa jigéen biram far ba samba sa neex sappe na mboo jere Thioune maa mbab mbi Cheikh Béthio seen baay Bambi Caam la ñuy wowe yaayam dogo naarey ni Serigne Saliou def seen baay a waral gewal yee dégg murit Thioune ma Bambi Caam baay Serigne Saliou Caam
mun a création bono tenue rafet yi ci yow coupe yu rafet yi ci yow waaye Pape Bey sama rakk jee Pape mbaa jàmm nga yendoo Bamba Mbay tekki nañu leen ku man gawal yeegal ku manul te nga toog su dëgg yàggee mbaax feeñ Xaadim Kase alma ba Yaasin Jaal Biram Kumba Njaay alima bu soose korbintu ey borom keppaar gi sama rakk jeey Chéri Bintu maag yow fii ci Sénégal maag yow ca France maag yow ba Amerika yi Kase Xaadim mun na sa càmmeñ lee toog sama waay la tàccu leen ma Xaadim Kase alma bu Yaasin Jaal dara bey nu mbey ci am kor Asan Njaay taalibe Sëriñ Saaliw borom ndindeeg saam borom xayra Chéri Bintu istilisi bu mag bi laawoo yow Xaadim banu looy Kase nii nga def foor na sa jigéen bi xewle nga ñëw jëmal koog ni nga toll ci réew mi Xaadim banu looy Kase salaamaaleykum am naa mbégte bu baax nag am naa mbégte bu baax Caane maa ngi lay nuyu bu baax Diagne mun naa kee toog Caane Amadou Badara Diagne ñoom nag bu daanu seen kër rek suñu kër maam lay ñibbisi ma Yaasin Umu Kaltoom ak ma Yaasin bala ñaan Mor ma Samba Jeey wàlliwu wa Kor Joor Jeng Saale bi ge ngoone yugo faali Yaasin wey nde lingeer bi naam Diagne waaye sama rakk ji xewle ak a baax ak a bëri classe ak baax ak bëri classe ak am maanaa dafa am bés may dem les Miro Paris man d'habitude lu ci bëri xaadimee rek dama naan ko fu ma jëm fu am solo yow rek laa jëm si may dem les Miro woo ko ni ko mun naa damay dem Paris tëgg ji mariage bu mag mais te yow laa bëgg a àndal mu def ci Pastef waay man li ma la bëggee dafa bëri dama la bëgg ndax liggéey bi mun a wax style te waxoo mode waaye bëgg la ndax ni nga def son yi bu njaay ana waa njaayeen ak bëgg son yi bu ma xam ci dara damay waxtaan ak moom sa liggéey bi yàlla na ko suñu borom barkeelal yàlla na ko yàlla barkeelal yàlla na la yàlla bàyyi sa borom kër nii rek la bi ma fi gisee Caane la sama xel dal